yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la ilaha mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. ba noppi nga bëgg leen ci andi xéewal yi sax suukar ya wala nga indi xéewal yi sax xorom ndax bi sukkarin aw la xam yi bi sukkarin mën na ko ci déggee mboolem xéewal yi sax suukar kon garme mboolem xéewal yi sax suukar war naa teew ci fi ñu gën a jëm fi ñu màgg a gën a jëm alayhi salaam waaye aw la xam yi mën na ko ci déggee mboolem xéewal yi sax xorom kon nag xéewal yi sax suukar yi ak xéewal yi sax xorom yi war na la lépp ci fa ñuy màgg a gën a jëm alayhi salaam waaye nee na képp koo xam ne xam nga fenn fu ñuy màggale gën a dem alayhi salaam nga dem sa kër préparé ay gànde indi fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlihi nee na mel na ni yitte yi maanaam yiwu borom yitte yàlla jox na ko ci guddi googu waaye li may wax léegi ci gannaaw suñu Tuubaa nee na màggal gën a dem alayhi salaam yaxmil ayaala léegi-léegi ci nit mën naa jugee dëkk ba dëkk jugee quartier ba quartier ngir man damay wuti di sàmm sama njaboot suñu Tuubaa nee na màggal gën a jëm alayhi salaam xos la buy sàmm ak njaboot waaye nee na xos la di sàmm kër waxu dara waaye nee na xos la buy wéral aw yaram waaye day wéral am xol fii shifaa'un sudur waaye nag di kulli haadi yéen tamit kon mbokk yi gis nañu noonu boo xam ne li ci gën a fës te gën cee màgg ñu war ko ci gën a def mooy dundal roxe waxtaanee gën a jamono alayhi salaam waxtaanee ay jikkoom waxtaanee ay melo nee naa leen loo jël ci dundam bi rek royukaay la loo jël ci dundam bi ab thème la buñ ne alayhi salaam ku fonkoon ay bokkam la nga ne man sama digg samay bokk mu ngi mel alayhi salaam ku fonkoon joxe la nga am loo joxe nga ne man sama digg ak joxe ana naka la alayhi salaam bu rafetaloon diggam ak ay dëkkandooram la nga ne waaw man sama digg samay dëkkandoor nu mu mel ku ko posé sa bopp question rek man ko xam dafa am yoo xam ne yàlla da ko bindaale nit mooy man ngaa jéem a nax nit ñi waaye mënoo nax sa bopp buñ ne alayhi salaam ku sàmmoon diggam ak ay soxnaam nga ne man sama digg samay soxnaam naka la mel diggam ak ay soxnaam dañoo wax ne nit soo bëggee xam nu mu mel dama laaj ay soxnaam ñaare boo dee sàmm alaat di baax ko nit boo ñëwee sa biir doo ci mën a gis moo tax biir saxaaba yi bëggee xam kan mooy alayhi salaam dañoo ñëw ci Aïcha ne ko sang bi lañ bëggoon a xam nu mu mel mu ne kaana xuluquhul Qur'an bu ngeen bëggee xam ci kum dëgg jàpp leen ne dafa alxuraan digal lépp def na ko kon lu ngeen gis alxuraan di ko digal jàpp leen ne ma nga ca waaye bëri na borom kër yoo xam ne boo duggoon seen kër ne waa ji mu mel ñu ne borom ñu kooku de ak mbaaxam wala aw bëñam waa mbir ñoo ko gis waaye ñu waa kër xamuñu kon alayhi salaam loo jël ci moom wareef na cee seet sa bopp wareef na cee roy boo jëlee ñaari jikko ñetti jikko buñ ne daaw gaaw a mer wala buñ naan dafa nàngam nga jël ci ñaari jikko parce que yéen jéem koo pratiquer jéem koo jëmbal ci sa bopp balaa dina yaakaar da nga yëg avancement di nga yëg lu màgg màgg ci yow aqulu ma wasalaamaaleykum yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla